Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Bassir TV. Abonneel ci chaîne bi da nga partager vidéo bi ba mu yaatu. benn histoire bu gàtt bu ñu leen di raconté li dafa nekkoon ñaari xarit ñoo xam si ne borom yi xam-xam lañu dañuy ànd ci àll bi di dem ba mu yàgg kenn ki tooñ morom ji jël loxo bind ko ci suuf fekk ne borom xam-xam bu rëy moo ngi leen di xool ñu demaat ba mu yàgg morom yi tooñ ko mu bindaat ko ci suuf ñu dem ba mu yàgg borom xam-xam bi nekkate moo ngi leen di bàyyi xel ci à chaque fois bu ñu tooñee nit ki rek mu bind ko ci suuf. mu ne ko waa yow dama seetlu ne à chaque fois bu ñu la tooñee rek da nga koy bind ci suuf lan moo waral loolu mu ne ko li tax suñu ma tooñee ma koy bind ci suuf mooy dama xam ni àdduna amul solo loo tax des fois bu ñu ma tooñee dama koy bind ci désert bi bind ko ci suuf ndax dama am si ne bu ngelaw li ñëwee bu ko laalee day effacé wu à chaque fois bu ñu ma defalee lu baax dama koy bind ci kaw xeer ndaxte xam naa ne ci kaw xeer lépp lu ci bind ci lu baax du effacé wu loolu nag la sama bopp ñu war cee mën a jàngate leen kon doomu aadama bu dee dund ci kaw suuf bu ñu ko tooñee daf ko war a bind ci suuf wala mu bind ko ci ndox ndaxte bu teggee loxoom rek wala bu ngelaw ñëwee waaw loolu ñu ko defoon day effacé wu ci biir xolam wante tamit day effacé wu ci biir jikkoom waaw fekkee dañ laa defal lu baax nga bind ko ci ciment wala nga bind ko ci foo xam ne si ne du effacé wu loolu li muy wane mooy doomu aadama bu la nit defalee lu baax da ngaa war a nekk koo xam si ne bu reconnaissant ngay doon ba loolu ñu la defal du nekk loo xam si ne effacé wu benn yoon day nekk loo xam si ne day des sa tête day nekk sa xel ba boo amee ëllëg nga mën koo fay kon lan lañ ci mën a jàngatee doomu aadama warut a gaaw di mer warut a def dara loo xam ne si ne lu muy def rek dañuy seet digganteem ak boroomam wante tamit lu muy def it da koy xool ngir masla ngir doxal lépp loolu si ne lu koy jëmale kanam la macha allah.